tey ñu ngi fii ci Maris li ñu fii nag mooy jàmm du ma ni ngénte dama naan ak cant la ndax kenn moo jóge ci suñu borom jox ko jaamu yàlla waaye ki ñu ko joxe di kenn koo xam ne du ma naan référence ci yooyu ñoom ñii makan beeg nit bu baax xanaa bokk dem Arène Nationale li tax ma fonk la mooy yar def teggri ak joxe cër ñaan sa gat bi yàlla na indaal lépp nag solo te lu jiitu yàlla ñu def seen bi yàlla def ci ñoom ñu bàyyi la ba léegi ñu def seen am bis bu ne am na nag waaye bis bi tey bisu bànneex la jërëjëf maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm di kontaan tax ma ni di kontaan si yéen mooy lamb xew fi rek Makan moo xewle ngeen bàyyi seen lépp ngeen ñëw gis naa ni yëg ngeen na xaw ma seen fay nag dama leen di ñaanal ñu yokk seen wërsëg ñu rafetal seen liggéey ñu may leen loo xamante ni yéen a ngi koy séentu ngeen bëgg yegg yàlla may leen ko ngeen yegg incha allahu rabbi seen liggéey rafet na comme ni ma koy yàgg di faral di waxee yéen a ngi liggéey ak professionnalisme su ngeen liggéey ak professionnalisme rek jàmm laa ciy gis yal na yàlla yokk jàmm ji tey nag ngénte la wala tudd dama newoon tudd la sax waaye léeg-léeg moom da ngay bëgg def lu ndaw waaye yàlla mi di suturaal nit yokk ko ba mu nekk ngénte ma ciy sant yàlla bu baax di ci julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare di gërëm samay waajur bu baax ndax nu ma mel tey rek ginnaaw yàlla ñoom la kon du ma doyee di leen sant di leen gërëm di dolli encore une fois di leen nuyu di wax ni que tey moom bésu mbégte la ma koy sant yàlla bu baax di ñaanal bébé bi mu gudd fan lool ba ñëpp fekk ay njëriñ incha allah pas ça va sant yàlla bu baax daa bëggoon génn sax bokk ak yéen jotaay bi waaye xam nga rek ñu ngi leen di nuyu comme dafa xaw a tax tuuti mi ngi feex Gabon lu mu mën tey am na ay fan mu koy donc sant yàlla bu baax a baax a baax dina dellu si incha allah ñu ngi koy xaar incha allah le 1er janvier mu nuyoonte waa people bi yëpp ngeen gis ko ci jàmm ngeen xam ne ko wér soo yàlla suñu borom yàlla yàlla dolli wéram allahumma amiin li mu bëgg ci état de santé moom ci kaw ñor ko amiin mais naka moo ko yëgee si la nan lay def ci yow parce que tey gis nañ ni le monde de la télé wuy si waaw loolu vraiment mooy comme ni ma la wax rek mbégte la nga woote ñu wuyu si loolu day lu rëy ci man ndax def ma dara loo xamante ni war ngeen ko def pour Makan xëy na cër bi ma joxe rek ak yëg-yëg comme ni ma koy faral di waxee rek nit day wàcc boppam tolloon toj ñëpp ci kenn gënu fi rëy kenn ëpp la fi kenn dara yàlla nag mooy joxe waaye ni muy joxe àjjana kenn xamu ko dañuy fay jëf rek képp ku fi jëf-jëf bu baax su boobaa incha allah rabbi yàlla dana la fay sa xol man nag loolu laa leen di ñaanal ku nekk daal ku jóg nga jëf-jëf bu baax ngir ëllëg lu benn la te liggéey su rafetee rek yàlla rafetal sa lépp xool su rafetee yàlla rafetal sa lépp loolu daal lay dénkaat gaay sànq wax nga ko 1er janvier ana ban taxawaay la ñuy xaar ci Gaston Production parce que kenn dootu leen jàngal bis te na mën seen journée nan ngeen nar a ñëwee non 1er janvier moom date historique Boy Niang Modou Lô 2 super VIP combat royal combat des gladiateurs Gaston Production tëggu ko ku ne di ko xaar Sénégal diaspora àddina dañuy ñaan yàlla rek ñu yegg ci jàmm ak salaam ñi ñëw comme niñ daan ñëwee
def lu rëy amateur yëpp kontaan sénégalais yëpp kontaan loolu daal lañ naan. d'accord ñu gis ci diggante bi Eumeu Sène jël na avance te kenn ku nekk di doon xaar ñu sóori Gaston Production ndax waxtaan bi déggoo wala dañ ko libéré wala lan la. Eumeu Sène jël na avance su ko neexee jël 10 avance su ko neexee jël 20 avance mais li ñu war a xam encore une fois mooy Eumeu Sène il est sous contrat ak Gaston Production amel ko combat su ko neexee nag jël avance loolu amul gis nañ fi Balla Gaye jëloon na fi multiple avance moom ci wàllu boppam jëloon na fi multiple avance bi muy bëreeg Tapha Tine mi ñëwul ci contrat ñu ñoo ko may mu dem bëri ci suñ la mayee nga dem bëri ci mën ngaa dem bëri su dee mayee ñu la nag da ngay toog xaar ba bëreel ci nga war a bëreel soog a dem bëri dégg nga ma. bi nga doon xaar tam prison bu Balla Gaye 2 loolu tam fan ngeen ci toll parce que am ngeen ci yaakaar moo dugal ko mu mën koo dugal. loolu encore une fois man mënuma cee wax Balla Gaye su dee tane na dafa dugaloon malade nga dem dugal guérison ni ñu xam fu mu toll su boobaa ñun ñu mën a wax ci combat boobu ndax actuellement nii comme ni ñuy ci loxo CNG mënaguma ci wax dara xam nañ ne que daal contrat bi c'est bien régularisé au CNG Balla Gaye Eumeu Sène donc su naree am rek incha allah dinañ ci waxaat ba ñu jàpp date. Makar yéen lay njëkk ba Eumeu Sène yéen lay njëkk a bëreel wala ñee lay njëkk a bëreel parce que loolu tam nit ñaa ngi koy xaar parce que cafka gi te nekk di xëccoo mooy yaa may njëkk a bëreel tey yéen ci côté wala côté bee. bon Eumeu Sène su ma nee mi ngi sous contrat ak Gaston Production c'est parce que mi ngi sous contrat ak Gaston Production warul bëreel kenn ku dul Gaston Production ba pare soo ko bëree keneen à moins que ñu seet si ma comme ni ñu ko defee ci Tapha Tine ma may leen mu bëri ji ñu soog ma ameel combat mais loolu amagul. kon fekk ñëw ñu daal jàppal ni yow lañ njëkk a bëreel. Eumeu Sène il est sous contrat ak Gaston Production. encore une fois. dañu gis promoteur bi ko taxawal di Baye Ndiaye tamit moom mi jàpp na daal insisté ci samedi le 27 janvier wala tamit saison de 2023 2024 ba tey mi ngi wéyal di waaj combat pour Eumeu Sène ak ki nga xam mooy Sa Thiès pour tàkkut ñu bëri. Baye Ndiaye moo taxawal combat bi xam na bu baax lu muy def. professionnel. génne na benn affiche am na bëgg-bëggam nag. mais affiche am bu mu def dafa ne saison 2024 xam na lu tax mu def saison 2024 samay frère lañu mook Aziz yëpp. c'est la famille dara duñu réer d'ailleurs ay doomu Gaston mel na suñu bëggee dara ci Gaston Production xam nañ ko important soo leen def rek loolu dara du ko dindi léeg-léeg nag nga gis nit wax ci mais jarul ñu ciy wax lu bëri ndax famille su amee jarul ñuy jéem a di leen boole wala di leen jaxase nit ñi nañ jàpp ni que c'est une famille unique. encore une fois Baye Ndiaye taxawal na Sa Thiès Eumeu Sène mais moom xam na ni que Eumeu Sène mi ngi ci contrat léegi nag kuy ñëkk bëre yàlla rek a xam mais Eumeu Sène amee nga ma combat man. fi mu jaar ba taxawal combat bi te yëgul est-ce que mënu faa jaar ba organiser combat bi te doo ko yëg. loolu mënul nekk ndax combat bi mi ngi encore une fois combat bi mi ngi CNG. Eumeu Sène licence am mi ngi CNG kenn amul droit jël licence su Eumeu Sène les contrats yi les règles sont claires gars yi mën nañ def lu leen neex ci biti waaye suñu yeggee CNG ay textes ñoo xam ne léeg-léeg nag journalistes yi war nañ dem di gëstu ci CNG pour xam lan mooy texte yi lan moo ci nekk ak lan lañ ci bind. mën nga jóg yow Modou Anta taxawal benn combat taxawalal Eumeu Sène su la neexee ak Sa Thiès mais xam nga ni que pour nga tëgg ko y a des conditions et y a des textes am na ñu war a remplir avant loolu. régulariser. mais ba tey Eumeu Sène ndax dina mën a nekk parce que ñoom dañuy def sortie da ci Balla Gaye ñu amul combat ndax su boobaa tëgg Eumeu Sène. sortie yooyu man du ma ci wax
Balla Gaye en personne. Balla Gaye nee na dafa am kilifa muy Aziz Ndiaye kon man Aziz Ndiaye laay déglu. Aziz Ndiaye sama frère la encore une fois Gaston baayam la su bëggee Balla Gaye bëre xam na fu muy jaar. waaye ba amel xaalis bi ñu wax. amel xaalis dañ leen waaw loolu ma ci wax. am na yoo xamante ni man li ma sekk ak mbër mi personnellement accomplir naa ko su dee nag dafa am lu mu wax ak Gaston muy papa su dee am na Aziz Ndiaye ak Gaston ku ci nekk amoon nañ seen numéro ñoom ñaar suñu waxtaanee dinañ juboo macha allah. mais lu ma sekk man ci contrat man remplir naa sama contrat. fi ñuy daanee la Balla Gaye bu dugaloon Gris Jom tey est-ce que pare ngeen pour wutal ko adversaire bu dul Eumeu Sène wala même adversaire ngeen koy delloo. non pare nañ pour ñu gis nga nag Gaston Production daf fi nekk fi pour benn mbër. nekk fi pour ñaari mbër nekk fi pour ñetti mbër képp ku am licence à partir de tey Gaston Production mën na la tëggal képp ku bëgg bëre mën nañ laa tëggal ñun nag dafa am ay genre combat yu ñu tëgg. du ñu tëgg n'importe quel combat. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi